waaleykum wa rahmatullah waa kay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yu tedd yi ni topp yépp xam ngeen ni saa bu ngeen ñu gisee ñu def vidéo ñaare ci luy defar ci luy jariñe ci luy wane liggéeyu Cheikhul Khadim képp ci lañu nekk dañu wax nag ni ko ni duma ko topp fa ngeen jëm dafa soriwul ta fan yi wax yi bari na lool ta wax yépp di kàddu yoo xam ni séentuñu woon ko ci fi mu jóge di kàddu yoo xam ni defarul dara di kàddu yi tooñ ndax gis ngeen bu yàggul def naa fi ay vidéo lépp jëm ci luy boole mag ñi def naa fi ay waxtaan jëme ci Serigne Touba ak Seydil Hadji Malick jëme ci Cheikhul Khadim ak Alhaji Abdoulaye Niass lépp jëm ci luy boole kër yépp ñu nekk benn di wax lu rafet di ko yéenante waaye nag saa bu jamono ji jotee rek ñu songo gàmm ñu dégg ay kàddu yoo xam dañuy bett lool tey jóge ci ay mbokk di jëm ci yoon wi di ko attaqué te tooñ baaxul bokk na ci kàddu yooyu sunu mbokk mu ñuy wax sëñ Habib Sy moom lañ njëkk a dégg ay kàddoom mu bett ñu lool ci moom ndax dafa wax ni géej gi ku ci def karaama jën yi ñooy sa nawle kuy naaw tam ci jaww ji picc yeey sa nawle jooju wax séentuñu woon ko ci moom ndax am na wax yoo xam boo ko waxee ñëpp am xel ñëpp ci réew mi lañu dëkk te boroomi xel lañu di xalaat day am fa xool yépp ak xel ya jëm boroom na am mu am ak yooyu yépp dégg nañ sa wax waaye nag nu bëgg laa xamal ni réew mii ñu bokk di Sénégal képp ku ci woote jàmm ñu fekk si la ci képp ku ci wax lu rafet nu fekk la ci waaye képp koo xam ne tamit nee na duut baaraam ci yoon wii nga xam ne ci lañu yàlla boole ñu fas yéene cee dee di ko ñaan sunu boroom gëm ko lool mu yoonu sëñ Tuuba ak koo mën a doon dinañ la tontu moom daal ku toog ci pénc mi wax lu waxuwul danañ ko dindi teg fee ak koo mën a doon mu wax nag wax yooyu sànni ñu ko ñu bëgg koo tontu nag ci xam-xam dama yaakaar ni boo nee ku def ci géej gi karaama jën yi ñooy sa nawle kon dugal nga ci yenant yàlla Muusa alayhi salaam ndax moom yenantu bi yàlla la te yàllaa ko jox mission te moom mooy yenant bi yàlla ëpp lu mu tudd ci alquran tudd na ko 136 fois moom tamit mooy yenant bi nga xam ni moo daan nekk interlocuteur bi waxanteeg yàlla directement moo ne moom day def na karaama ci géej gi keroog bi ko Firawna dàqee ak contingent njabootam ni ko ñu ngi ñuy dab defal pexe innaa la mudrakoo dani déedéet kallaa inna ma'i rabbi sayahdini déedéet yàlla ànd naag man dina ma dimbali yàlla defal ko miracle yebal jibril alayhi salaam mu ni ko alqi asaakal bahra sa yat bi nanga ko dóor ci géej gi mu xar bi mu ko dóoree fan falaxat fa kaana kullu firqin ka tawdin azim géej gi daal di xar mu jaar ci jàll Firawna lap ak mbooloom loolu yaakaar naa ni miracle la te defe naa ni Muusa alayhi salaam bokk na ci óolul azmi juróomi yenant yi ëpp ay maratib kon da ngay mujj di saboote ak di bëgg a tuutil ko yàlla réyal ba da ngay wax njuumte loo xam ne doo ko seetlu kon ku def karaama ci géej gi jën yee sa nawle kon boole nga ci yenant yàlla Muusa xanaa te yàlla fonk ko lool miracle mënta ñàkk ci lañ daan toppe ab yenant bu deful mu'jiza kenn du ko topp te yenant yi nitu yàlla yi ñoo leen fi wuutu al ulama warasatul anbiya yi bu fekkee yow mënoo def miracle wala amoo ku mën a def miracle bul saboote miracle jàmbur waxal ak say taalibe ci li la ñor te bàyyi ñeneen ñi ci la ñu gëm ndax ñun boo waxee loolu xam nañ ni sëñ Tuubaa ngay waxal ndax sëriñ bee def miracle ci géej gi ci nitu yàlla yépp te bind na ko fa man yulqini fil bahri rawman li ghurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami sëñ Tuubaa ci def miracle lañ ko ci sànni woon mu julil ci yàlla miracle boobu nag moom sëñ Tuubaa mi ko def jàppewu ko miracle wax na ko mag ñi mu yar nee leen jàppewu ma ko miracle dama ko jàppe rek ni jaam bu yàlla digal mu wàcc ndigalu yàlla mënumaa tere def ndigalal yàlla topp sama bakkan ak topp sama dund du tax ma fawe ndigalal yàlla ak ci fu ma mën a fekk loolu di li siggil islaam ma jàppoon ne danga ko war a pookarewoo tiitaroo ko wax nañ fonk julli ngir li ci sëñ bi def ndax yow sëñ Tuubaa maam la ci yow waaye seentuñu woon ci yow wax ju tuuti jooju nga wax ko nga wax tam ni képp ku def miracle ci kaw jaww ji picc yee sa
nawle xanaa kon da ngay xeeb miracle yanant bi alayhi salaatu wasalaam mi tax yàlla sàkk lépp te yàlla jële ko makkatal mukarrama ci génn guddi yóbbu ko baytil maqdis door koo yóbbu mu dem rañaan te suratul najmi indi ko jàngale ko yanant bi dafa xotti diley asamaaw naaw am na wax yoo xam ni bëgg a saboote bu mu leen ci dugal kenn mënta fexe ba nii nu jàppe sëriñ Tuubaa ñu wàññi ci lu toll ni dara sëriñ bi la nu doxale suñ digganteeg yanant bi suñ digganteeg yàlla te doy nañu sëkk te amul lu ko mindeef mën a waxal ci digganteem ak yàlla amul lu ko mindeef mën a waxal ci digganteem ak yanant bi lu dul lu leer nañ ñi sunna su yaatu su set wicc téere yu bari yu jàngale funuuni xam-xam yépp mag ñu baax jeex tàkk ci yàlla mu yar ñépp defar leen diina ju set wicc barke bu dootul fay àdduna bépp di ko joobe waaye ku bëggul baag nun bàyyil ak nun ñi bëgg waaye sabotage xajul ci kër yi kon sa wax jooju sëñ Habib metti nanu lool te duñ ko denc ci suuf dañ la koy wax nga koy dégg ku fi waxati lu waxuwul ñu tontu la koo mën a doon ndax ñun Sëriñ Tuubaa lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira te amut ñaar moom képp lañu gëm loolu mu leer la nañ ci sa bopp sa wax jooju ma ñëw ci yeneen mbokk